mbokk yi xam ngeen dégg ngeen kaddu yi sëñ Ibrahima Samb yooyu kaddu yi am solo kaddu yoo xam ne kaddu yi soññe la waaye xam ngeen ne jëm ji ñu jàkkaar lool muy sëñ Baye Modou moom Serigne Naar Assane moom sëñ Assane nekk jëwriñ joo xam ne jëwriñ ju jàmbaar la ci liggéey sëñ Omar bii nekk jëwriñ joo xam ne du sonn du taye ngir jëmmi sëñ Omar rek tax ma koy def xam ngeen ne tamit xam ngeen ne sëñ Ibrahima Samb moo jiite mboolem organisation waaye moom bu dee wàllum paas moom ak sëñ Cheikh Malick ni ñu ciy taxawee dañ ci taxawee lu am solo ren jii nag moom xam ngeen ne dafa ñëw Porokhane ngir jëmmi maamam ji ba noppi ñoom daayira bi nga xam ne ñooy daayira organisation bi maanaam jëf ci addiya ju bare kon sëñ Baye Modou ñu lay laaj naka nga gisee Porokhane gi yokkute gi nga xam ne yokk na ko ak naka ngeen ni liggéey sëñ maam ci at mu sell mi nga xam ne fas ni nga ko liggéey seen maam. waaw bisimilah dañuy sant yàlla bu baax sant sëñ Touba Cheikh Omar ñaan yàlla di teew ko at yu bari di ñaanal Cheikh Mountakha moom sëñ Bassir moom sëñ Touba su borom yàgg ko te wéral ko di ko ñaanal sëñ Malick Diop su borom yàggal ko fi ak mboolem doolu sëñ Mor Diop bépp waaw man damay wax man si jiitalu sama jëwriñ sama président Ibou Samb mi nga xam ne moom yàlla dogal tey mu nekk ci bopp organisateur lëkkaloo fédération Cheikh Mor Diop bi waaw maanaam ci turam laay waxee ak suñu turu jëwriñ Cheikh Malick Diop waaw maanaam ñun moom ñun ku ñu xam ñun xam nañ ñun ñooy soldat Cheikh Mor Diop ñun ñooy organisateur lëkkaloo fédération Cheikh Mor Diop bi waaw ñun moom ñu ko defee Magal Touba rek ak Magal Somara noonu la ko defee Magal Porokhane parce que yéen liggéeyal Serigne Omar Mame Diarra Bousso ci bisam bi ànd koog fédération bi waaw comme ni nga defee Magal Touba rek di ko defee Magal Serigne Omar noonu la ko defee rek parce que yéen daal lépp lu fi ñaan daal ñaan yàlla Mame Diarra nangul ñu ko fulal ñu ko ñu teew ko at yu bari waaw ñu delluwaat ci jàmm ñu ñëwaat ci jàmm fekkaan ñu bokk ci jàmm waaw man nag damay wax ci turu sama président Ibou Samb waaw mbooloom ñu ko seqal ñëpp rek waaw ñëpp ñu ne dañoo am ay bànqaas lu ci mel ne Sëñ Malick mi nga xam ne si joori am nañ Xaadim Samb mi nga xam ne moo yor wàllu boisson bi Mbaye Seexal kenn yor wàllu ndox mi Touba Diop maanaam yor wàllu café gi Cheikh Samb ñu naan ko Cheikh Omar wàllu war akër yi maanaam ñu dalal gan yi waaw loolu daal la tuñ bànqaas tëddee asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf jëf asalaamaaleykum. jërëjëf Baye Modou xam ngeen ne kaddu yu am solo lool kaddu yu rafet la xam ngeen ni ko Ibrahima Samb waxee moom it noonu la ko waxee ñoom nee nañ fas yéene liggéeyal seen maam Cheikh Omar Diop ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la leen dénk waaye xam nga Baye Modou liggéey bi yokku na. yokku na waaw. liggéey bi yokku na kon looy soññ ñi nga xam ne dañ na yàcc rek bañ a def dara. waaw li ma ci wax mooy damay soññ sama mbokk taalibe yi ñu tu tànk yi maanaam ñu farlu ci liggéey sëñ Mor Diop bi maanaam lëkkaloog fédération bi xam naa sax ñu ngi ci waaye na gën a yokkaat góorgóorlu yokkaat fas-fas bi takkaat laxasaay rek waaw fas yéene ko ànd ak suñ président fédération bi sëñ Cheikh Diop ak moo la ñu ko seexal waaw gën a góorgóor rek gën a yàgg gën a wér gën a neex jërëjëf Baye Cheikh jazaakumullaahu xayran jërëjëf loolu mooy kaddu Baye Modou bi nga xam ne moom xam ngeen ne jàmbaar la ci liggéey bi topp ci sëñ Cheikh Malick sëñ Ibrahima Samb jiite leen ñoom ñi nga xam ne ñooy organiser mboolem lu kër sëñ Omar Diop di taxawal rek ñoom seen loxo ma nga ca kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi xam ngeen ne léegi lañu jógee ca xatmul Qur'an ba ku wax kaamil alquran ba sa xel mi nekk ci soxna Jaaratullaahi waaye ñu jàkkaarloo jëwriñ ju tedd te jëwriñ ju màgg muy soxna Mati Mbay Baye Fallou Ousmane Samb di ko xam ne ku jàmbaar la ci liggéeyal sëñ Amar wax ma la Porokhane waaye ku jàmbaar la ci liggéeyal sëñ Amar bi rawatina kër gii di Porokhane mu yor kàddu soxna yëpp te xam nga ne yëf yi yokku na lan mooy sa xalaat ak lan ngay soññ soxna yi nga xam ne ñoom ñoo toog rek bañ a kii. xanaa di nuyoo ba pare doog a wax ci yëfi soxna Jaara yi maa ngi sant sama borom kër bii di Ousmane Samb di sant waa Njóobeen yi nga xam ne ñooy sama sëriñ ci sama sëriñu borom kër di kontaan lool ci bis bi ndax man bis bi rek moo ma ñor dara ñoruma loolu bis bi soxna Jaara rek a ma ñor waaw fas yéene liggéeyal soxna Jaara rek nekk muritu Baye Fallou Ousmane Samb ak waa Njóobeen di sant bu baax nag di gërëm rek nag fun ma yam loo ma yam fa lun ma def loo ma def soxlawu ma leneen
seen ndigal rek laay déglu wasalaam. waaw xam ngeen ne kaddu yooyu mu nuyoo kaddu yu am solo la waaye yëg-yëgu waañ wi ci soxna yi nga xam ne ñoom ñëpp takkoo nañ doon benn ngir liggéeyal soxna Jaara te xam ngeen ne togg yi macha allah silwise na neex na jaar na yoon te loolu yow génnoo ci kon nag loolu naka ngeen ko xalaate ak naka ngeen xalaate liggéey bu rafet bii ngir jëmmi soxna Jaara gi ah ni ñu ko xalaate de moom mel na rek ndax soxna Jaara moom ku koy liggéeyal dafa war a set war a sell bañ cee bañ dara bañ cee soxla leen bañ cee bëgg dara toppatoo gan ñi jox leen ñu lekk jox leen ñu naan bañ cee bëgg dara yi nag di sant nag sama mbokk yi ma nekkal fii di soxna yi ndax it nag tuutalun ma lu ne rek lu wax ñu ne laajal ma ti sëñ Abdou Ngaabu mi it jaar foofu lu wax ma ne yaay seen njiit loolu rek doy na sant yàlla may sant yàlla nag ti bu wér nag di sant Serigne Touba di sant Soxna Jaara di sant sama Serigne bii di Ousmane Sam maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp kontaan naa bu baax nag. jërëjëf soxna Mati ñoo lay ñaanal suñu borom defal la gudd fan ñëpp ràññee nañ sa pëseef ak sa njàmbaarte ci liggéeyal soxna Jaara bu tedd bii waaye nag ñu ngi den soxna su baax soo xam ne xam naa am na yéene ci kaddu yi lool moom moo yor kaddu gone yi nga xam ne ñoo nekk fii nga xam ne mooy ci waañ wi soxna soxna Maam Jaara Sàmm xam ngeen ne turandoo Maam Jaara waaye di ku jàmbaar ci waañ wi dëgg la te bu waxee daa war a wax ndax mooy borom bis mi soxna Maam Jaara ñoo ngi lay siyaare. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay fay di delloo ziar sëñ bi kàddu yi moom li ma ci yokk du bay ndax sama bàjjen bu baax bi daanaka wax na lépp waaw daanaka wax na lépp ñun nag kontaan nañ suñu xol sedd na ñu ngi ñaan ci doole Sëñ Omar lu ci waay def sa ñaq ci ren gii déwén yàlla na nga mën lu ko raw ci doole Sëñ Omar kontaan nañ lool ndax sama bàjjen bu baax bi su waxee amatuma leen lu ma ci war a yokk kontaan nañ lool suñu xol sedd na ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko yàgg teew ci doole Sëriñ Touba yéen ñii ñëpp déwén yàlla boole leen ci milliardaire Sëñ Bamba yi yàlla mën na ko yàlla na ko def ci bàkk Sëñ Omar jërëjëf kontaan nañ jërëjëf soxna Jaara yal na yàlla defal la tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi nga xam ne ñoo yàgg topp Ndiobène TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax xam ngeen ne léegi lañ jógee ci kaamilu alxuraan wi waaye njëkk loolu nekkoon ci waañ wi am jëwriñ ñoo xam ne seppe nañ leen fi jël leen ñu wax seen xalaat li nga xam ne moo di liggéey Sëñ Omar bu màgg bi waaye ñi ngeen jàkkaarloo ñoom ñoo féete Gàmbi waa Gàmbi nag kenn tudd njabootuk Sëñ Omar gi di leen fàtte ngir seen jëf yu rafet yoo xam ne dañ koy jëf ngir jëmmi Sëñ Omar rek waaye doon ay jàmbaar yoo xam ne lu leen sëñ bi digal rek loolu ci la nekk fële ca Gàmbi ñu nekk fa liggéey ak jàmm yàlla kii ñu jàkkaar loolu mooy Serigne Ñaan Mbay moom ñu war a wax seen kaddu waxaaleel daayira Gàmbi bi yëpp seen ñaan la ñoo ngi lay siyaara ba xam ngeen ne dem ngeen fi ñëw te xam ngeen ne coono yi ni mu bare waaye lépp jëmmi Sëñ Tuubaa gi la jëmmi Sëñ Tuubaa gi waaye jëmmi Sëñ Omar gi daayira Gàmbi bi nag am na ay yéene yu leen bëgg am na tamit ay pas-pas yoo xam ne nit ñaa ngi fay jëf ak xam ngeen ne avancement am na lan moo waral loolu daal lañ la bëgg laaj ba xam sëñ Ñaan Mbay war fee nga baaxu ci mbokk talibé yi auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi leen di siyaar bu baax sëñ Baye Cheikh ñu ngi lay siyaare di siyaare sëñ Baye Ndiobène TV ñu ngi leen di siyaare yàlla na doon ay télé ci barke sëñ Touba ak Cheikh Omar bis bi nag dañ cee am yéene ñun dañoo mos am yéene ci Porokhane ndaxte tey yoonu murit suñu waxee rek xam ne Porokhane joué na ci daal ndax ku ne Porokhane ne Soxna Jaara te ku ne Soxna Jaara ku ne sëriñ bi ne Soxna Jaara kon yoonu murit wax dëgg yàlla Porokhane joué na ci lu bëree bëri waaw kon nag ñun dañoo nekk taalibe Sëñ Omar nekk Gàmbi suñuy wax ci Gàmbi dañuy tàmbale ci jëwriñ ji muy Sëñ Abdou Khoudous Diop ñu ngi koy sant di ko gërëm ka ca topp di Assane Nogay waaw ñaari daayira yëpp nag wax dëgg yàlla muy daayira Sëñ Omar bu mag bi ak soppee Sëñ Omar yi dajale nañ seen xéewal ak seen wërsëg andi ko fi di ko sant Sëñ Omar tey nag bis bi ku fi ñëw xam na nag lépp lu ci waay defoon Sëñ Omar tax nga koy def ndaxte njabootuk Sëñ Omar doo nga fi dajee nag
suñ xol dafa sedd ci Porokhane gi ba fi mu toll nii wóor na sëñ Touba mënuñoo wax am nañ yéene ci Porokhane démb rek maa ngi lay wax ay mébét yoo xam ne am nañ yéene pour def ko fii ci kii bi te bu neexee yàlla ak Yonent bi incha allah danañ ko def ba ñëpp teg ci seen bët barke Serigne Touba ak Cheikh Omar gëmuñu kenn nag ku dul sëñ Omar dëgg la parce que nag luñ am moo ñu ko may wallaahi laasim fuñ dem dañ ko koy sant di ko gërëm ndaxte tey buñ demee ba mën a taxaw nii di wax rek yàlla ak sëñ Omar la sama xol nag dafa sedd dafa fees ba fi mu toll nii wër na sëñ Touba mënumaa wax xanaa bu ci soxna sëñ Malick mënee sànni ñaari kàddu rek mu sànni ko ci waaye man moom sama xol daa fees. jërëjëf sëñ Ñaan Bay ñu ngi lay ñaanal sëñ Touba defal la tawfeex ak taysir loolu ngeen ne gëm sëñ Omar moom dañ ko gis Gàmbi bu baax ndax mboolem njabootu sëñ Omar gi ku fi mën a bàyyeekoo dem Gàmbi waa kër sëñ Omar moom danañ jëf ci yow ba nga dëkk muy ñi féete Kaolack ak ñi féete Mbàkke ñi féete Tamba ak fu waay mën a nekk rek te féete Gàmbi ku fa ñëw donte yaa kawaru sëñ Omar sax waaye na nga gis waa kër sëñ Omar doxee da nga leen jàppale ca doxin wa kon nag kon la rek sëñ Omar ak sëñ Daaru Assane laay fet kii sëñ Moustapha Ndiaye la sëñ Moustapha Ndiaye waaw waa kër sëñ Daaru Assane la kon la sëñ Touba waxoon ci sëñ Omar ak sëñ Daaru feeñ na tey ba mu ñëwee am na waa kër mais dañoo bàyyi seen kër ñëw ngir yàlla jëmmi sëñ Daaru Assane ak sëñ Omar loolu day feddilu kóllëre ndax kóllëre sëñ Touba bi sëñ Daaru Assane wàccee dafa na sëñ Omar néeg ba sëñ Daaru Assane wàccee bu fa teg sa tànk ndax la ka jël si sëñ Daaru Assane bu la fekkee ci néeg bi dana la jël si ndax ñoom ñaar bennoo gum bennoo woon kon nii nga def tey jii lu ñu rafetlu la jëfi démb la nag gis nga jëfi démb moom la ñuy indiwaat jëfi tey waaw kon li nga def nii sëñ Daaru Assane Ndiaye gis na ko waaye faaw nga sànni si ay kàddu waaw kon sëñ Ñanda waxaaleel na ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu